Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, man docteur Alioune Sall fii ci Canada maa ñëw di leen defal seen premier audio ci kalaama olof. Faral naa di ko def ci yeneen langue spécialement ci langue tukulóor, mais gannaaw bi ma jotee fii benn message sama xarit naan ma naa essayer aussi pour dimbali vulgariser un peu l'information pour def ko ci kalaama olof. Ngeen baal ma nag sama olof, sama niveau ci olof dafa xaw a faible tuuti. Ngeen baal ma, mën naa ci def ay tarxiis wala mën naa ci juum, ngeen baal ma. foog naa ne le plus important ci message bi may yónni mooy daal li gën a important. daf ne ma naa ko leeral tuuti ci mbirum coronavirus, spécialement ci yi nga xamante ni non la médecine traditionnelle, parce que bëri na ay audio wala ay vidéo yu circulé ci surtout langue olof di wax li dëppoo ak faju ci mbàllu jàngoro boobu. li may wax nag damay basé wu ci samay connaissance bien que modeste sur li ma xam ci aspect médical. man maa ngi liggéey ci ay laboratoire depuis wala liggéey naa ci ay laboratoire depuis des années. Une grande partie de ma carrière ci ay laboratoire de recherche laa ko def, spécialement ay laboratoire de virologie, donc li dépôt ci ay virus. bu ma déggee yeneen kàddu daf may xaw a jaaxal tuuti, parce que neexul ba neex, baax na booy wax dara na fekk ne danga ko amal ay connaissance. parce que médicament boo gis tey ñu koy jaay fii ci ay pharmacie, médicament yi ngeen di gis ñu koy jaay foofu dañoo am ay yoon fi ñu jaar. yoon yi mooy lan? yoon bi mooy bu fekkente ne yow industrie pharmaceutique nga yor, nga bëgg a jaay médicament, doo yeewu rek def ay vidéo naan way defar naa benn médicament bi day faj. non, dafa am ay yoon yi mooy lan? mooy yow da ngay liggéey démontrer sa médicament day faj. am na ñoo xam ne ni c'est comme da ngay def examen bi boo réussissé ñu jox la autorisation ne waaw sa médicament bi de mën nga ko jaay. parce que médicament balaa ñu koy defar day fekk d'abord ñu xam la maladie là c'est quoi. maladie bi dañ koy xam d'abord. lan moo indi maladie bi? virus bi wala bactérie bi nga xamante ni jàngoro boobu moo koy indi, fu muy jaar ci nit ki ba dugg, bu duggee foofu lan la fay def. parce que virus boo gis wala bactérie boo gis bu duggee, wala microbe boo gis en général bu duggee ci yaram bi, lu tax nit ki di feebar dafa am raison bi mooy bu fa duggee dafay am li mu fay yàq. loolu muy yàq foofu ci sa équilibre sa système mooy tax nga feebar. am na ni yenn saa ay virus yu dugg ci nit, parce que ñun mënuñu tàqal ko virus ak ay bactéries, ñoo dëkkandoo, ñoo nekk foo laal am na ay virus, am na ay bactéries. sa yaram bis bu nekk mu ngi xeex di la défendre, nga yëg ko wala nga bañ ko yëg, mu ngi lay défendre ci ay virus wala ay bactéries. parce que yàlla daf la bind ba pare def ci sa yaram ay soldats yi nga xamante ni ñoo lay défendre. c'est le système immunitaire, ñoom ñoo lay défendre pour nga bañ a feebar. yenn saa nag sa système immunitaire bi kii microbe bi mën nañ ko daan, bu boobaa nga am ay yëg-yëg ne yow da nga feebar. léegi faju bi lan la? faju bi mooy dimbali yaram bi ba yaram bi mun a xeex ak microbe boobu ñëw si yow pour génne ko sa yaram, moom saa nga ñëwaat ci sa état normal, nga nekkaat nit ku wér. léegi nag balaa ngay defar médicament wala balaa ngay naan da ngay faj nit ki wala faj maladie bi, c'est normal, il faut nga xam mécanisme moléculaire et biologique nga xamante ni moo nekk ci biir yaram bi.
boo ko xamee ba pare léegi nag ñu naan aha xam nañ léegi lan lay def nan lañ koy mën a contrecarrer xam nañ fu muy duggee xam nañ fi muy jaar xam nañ ba bu duggee ci yaram bi ban cellule lay dugg ban protéine ban molécule nga segg ba xam lan la nga dem dellu ci laboratoire bi nag di defar ay médicaments yi nga xamante ni mën na nga contrecarrer médicament mën na jël ay at ak i at pour ñu defar ko parce que da ngay essayer di essayer waat di essayer waat boo essayer ba pare am fi ngay jaar defar ko nga commencé ci ay cellules ci laboratoire boo paree essayé ko ci ay mbaam xuux wala ay njombar seen wala ay xawma lan ba dem wala ay xar wala li nga xamante ne dafa am yàpp ak sidit nuroog nit parce que kenn mënul jël nit dugal ci laboratoire dina day def ay essai non mën na ko def donc da ngay essayé ci lenn li nga xamante ni day dund boo ko essayé gis ci am na évolution wala gis nga ci am nga si yaakaar nga continuer yónnee ko def ci ce qu'on appelle des essais cliniques yi mooy da ngay jël tuuti nit parce que c'est pas encore sûr nga koy essayer ci nit ñu bari nga jël ci ay nit fukki nit xool lan la leen di def après téeméeru nit après junni nit et cetera boo paree nag dajale yooyu yëpp nga def méthodologie boobu yëpp nga def jox ko nit ñi nga xamante ni ñoom c'est des scientifiques ñoom ñooy toog évaluer sa liggéey bi nga def naan sa liggéey bi de moom fii baax na wala fii baaxul fii leeragul defaratal lii indil ñu information ci côté bi boo paree nag bu ñu dajalee yëpp ba xam ne léegi affaire bi noonu mën nañ ci am yaakaar ñu ne la léegi nag mën nga def sa médicament boo ko defaree loolu ngeen di gis ñuy bind ci papier bi ànd ak médicament bi papier boobu c'est basé sur les recherches bu ñu ne xale bi wala ku xam ne da nga am état da nga ëmb wala ku xamante ni sa âge nii la toll lii ngay war a naan loolu lépp c'est basé c'est pas yeewuñu rek bind yooyu c'est basé sur des connaissances sur ce qui a été fait en laboratoire sur des essais yi nga xamante ni def nañ ko ba gis ko ba xam ne médicament bii de mënul ànd ak lii mën na ànd ak lii fii nga koy naanee mën na ko naanee ak fii mën na ko boole ak lii yooyu yëpp c'est basé sur des connaissances et des recherches qui sont faites en laboratoire ñu joxe autorisation médicament bi di circuler médicament bi bu circuler nag du circuler nag bàyyi nañ ko non day circuler ba pare am na un suivi bi ñuy def moo tax souvent da ngeen gis benn médicament ñu koy faral di jaay ba ci kanam ñu retirer ko ci marché bi parce que on a trouvé que médicament boobu day am ay problème yi nga xamante ne woon gisuñu ko woon biñ ko daan defar ñu ne médicament bi sa médicament bi jaayoon nga ko joxoon na la autorisation mais léegi il faut nga retirer ko parce que gis nañ ni am na effet bi am na problème bi problème boobu boo ko mënee dindi ñu joxaat la sa licence nga jaay sa médicament boo ko mënul dindi sa médicament bi il faut ñu retirer ko parce que am na day am ay problème loolu ngeen di tax souvent day am ay médicaments yi nga xamante dañ koy jaay ba si yàgg ñu retirer ko léegi nag yooyu yëpp ngeen di gis noonu c'est basé sur des faits c'est basé sur des connaissances c'est basé sur de la science. Avant boo leen xoolee y avait des médicaments y avait des maladies amuñu woon ay médicaments mais nit ñaa ngi liggéey guddeeg bëccëg di faral di xool nan la ñuy trouver ay remèdes pour des médicaments. Sida dans les temps avant bu Sida ay at yi njëkk ya Sida boo nit ki amee Sida day dee parce que mënul dund amul ay médicaments léegi am na ay médicaments léegi mën nga dund mais toujours ñin ñaa ngi continuer def ay recherches pour ay vaccin parce que vaccin ak médicament du benn vaccin moom dalay faj non vaccin dalay tere da nga koy c'est comme vaccin comme garde la mooy garde sa yaram ba microbe bi du la dugg médicament moom microbe bi dugg na ba pare moom moo lay faj c'est ça la différence entre les deux léegi nag médicament ak vaccin yépp ay procédures yi mu faral di jaar sont très claires léegi nag ñooñu di ñëw naan coronavirus par exemple ñu naan laaj daf koy faj wala boo jëlee renu garab nangam daf koy faj mais ils sont basés sur quoi mboros bi nga xamante ni wala virus bi nga xamante ni suñu maam yi xamuñu ko woon yow nga ñëw tey naan laaj mën na ko faj mais tu es basé sur quelle analyse wala nga naan les maladies infectieuses boo leen jëlee laaj mën na leen faj mais boo xamee ñaata millions or milliards ay virus ak ay bactéries ñoo ci monde bi mënoo jël ne laaj maa ngi ni di teg laaj bi naan la laaj maladie infectieuse dina faj maladie infectieuse mais c'est basé sur quoi
dama bëgg xam c'est basé sur quelle connaissance ban livre lañ ko jëlee ban expérience lañ ko jëlee fu ñu jëlee information boobu ba ñëw di ko wax nit ñi surtout en cette situation bi nga xamante ni les gens sont en alerte pour un virus bi nga xamante ni c'est un virus dangereux qui est en train de se propager nga yombal ko ba mu yomb jël laaj bi nga xamante ni mën nga ko jënd juróomi dërëm naan mën na faj loolu bu fekkente ne da nga doon bëgg a dimbali nit ñi au contraire je pense yaa ngi leen di sànq. Deuxièmement am na ñi nga xamante ne dañ ma naan mais est-ce que da nga weddi suñu xam-xami maam yi non weddiwuma suñu xam-xami maam yi suñu xam-xami maam yi ñoom dañoo basé woon ci seen temps mais connaissance le monde évolue suñu maam yi xamoon nañ dara seen xam-xam dafa tolloo woon ak seen zaman ak seen temps mais même boo xoolee même la biologie le temps des pasteurs nga xamante ni c'est l'un des les pères de la c'est un des connaisseurs bu la neexee waxee ko noonu mais temps am léegi ak temps bu ñëwee léegi moom day jaaxle parce que le monde a évolué les choses ont changé jël rek seringue avant bu ñu lay piqûre seringue piqûre bu ngand lañ dugal sa yaram léegi dem nañ ba nga xamante ni am nañu piqûre bi nga xamante ni seringue yi nga xamante ni taille sax un fil lay doon donc les gens travaillent aussi bien pour le confort pour que nit ñi bañ a souffrir ah avant dans les temps booy def opération ñu lay dagg sa tànk amul sax anesthésie dañ lay ñëw rek coppati ko dagg ko léegi les gens ont trouvé des anesthésies tout ça loolu lu ko indi gëstu moo ko indi recherche moo ko indi mais suñu connaissance yu maam yi dañuy ñëw nit ñi dañ koy jël naan sama maam laa ko donné mais c'est une façon juste de s'accaparer de ça pour en faire son business lu tax ku ñëw France wala dem Canada wala dem même Sénégal mën nga def dugg université def médecine lu tax newuñu médecine ñi nga xamante ni sa maam rek moo defoon médecine wala sa grand-parent ñoo defoon médecine nga koy def non mais ku ñëw am xam-xam am bopp yàlla bind ko mu am bopp mën na dem jàngi yeneen xam-xam yooyu suñu xam-xam yi maam yi day am rek nit ñi nga xam ne nit sama maam maa ko daan def man maa ko ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko war a def foofu ngay xamante ni y a quelque chose de louche là-dedans donc connaissance amul limite parce que yàlla bi ñu bindee daf ne no daf ñu même yonent bi daf ko nekk iqra daf ko demal jàngi donc waxul ni demal yow jàngi yow nga xamante ni sa maam da daan def lii non daf ne def leen jàng si bi mu daan wax iqra ci ñun ñëpp la doon kii la il parlait à tout le monde donc connaissance amul limite donc ñi nga xamante ni dañuy dugal côté boobu bu xaw a lëndëm tuuti naan suñuy connaissance loolu mënuma ko leen wax xam-xam boo demee ba nit ki naan mënuma la ko wax fekk dafa xam ne am na li manqué ci xam-xamam boobu suñu xam-xam yi léegi nan lay nuroo suñu xam-xam yi maam yi suñu maam yi am na ñi nga xamante ne dañ ma naan est-ce que da nga weddi traitement maam yi daan def non weddi wu ma ko parce que ñoom dañ daan faju basé wu ci seen connaissance mais les connaissances évoluent peut-être suñu maam yi bu ñu leen mayoon cette possibilité d'évoluer aussi dem gëstu peut-être que mën nañu raw tubaab yi sax mais le problème léegi connaissance ñun suñu connaissance dañ leen a tëj dañoo mel ni comme jël nit ki jàngal ko bopp bi ba mu fees dugal ko ci néeg tëj ko sànni caabi moom mu ngi foofu xamul luy dox ci àdduna bi bu génnee du xamati dara parce que tout simplement li mu xamoon léegi dépassé nañ ko bu yàgg suñu xam-xamu maam yi dañ leen a dépassé parce que tout simplement ñi koy jëfandikoo temps yii nanguwuñu jàng plante yi ñuy wax dañuy faj boo demee en Inde da nga fa fekk ay université ñi nga xamante ni nit ñaa ngi foofu dañuy jàng dañuy def médecine basée sur la médecine des plantes dañ koy jàng dañ koy doser dañ koy évoluer dañuy dem laboratoire gëstu ko xam ban molécule mooy faj lan moo nekk ci laaj bi nga xamante ni day faj gëstu ko gas ko bind ko yónnee ko ci ay journaux scientifiques yi nga xamante ni ay comité scientifique yi nga xamante ni man mii di wax ñii ci yéen bokk naa ci parce que évoluer naa ay demande donc dañ koy évoluer dañuy foog ne c'est basé sur des recherches et pourtant ñoom ay garab comme garab yii ñuy wax ni dañuy faj chez nous ñooñu ay garab yooyu lañuy liggéey ci kawam mais ñun dañuy toog rek naan garab bi ci sama maam laa ko jëlee day faj nangam secret la nangam mais y a pas de secret pour la connaissance amul secret wala moom dafa yeewu rek xam dara non kenn du yeewu xam dara bu fekkente ne da ngay yeewu rek xam dara yàlla du naan yonente bi demal jàngi lu tax yonente bi moo gën ci mbindeef moo gën ñun ñëpp
yàlla bind ko demal jàngi yow nga judd fii ci Dakar wala judd fii ci Casamance nga naan yow da nga yeewu rek sa bopp fees dell c'est pas possible kenn juddul sa bopp fees dañ lay jàngal dara ku jàngul du xam parce que yàlla moo ne iqra jàng leen daf leen dem leen jàngi fii ba xaw ma fan pour jàngi dara donc jàng il faut nga jàng te jàng kenn moomu ko donc teg ci ay kii naan sama maama ko jàngal affaire yooyu non suñu maam yi xamoon nañ li ñu xam dëppook seen temps yaa ngi évoluer il faut ñu évoluer mais léegi boo ma waxee léegi nag bu ma delloo ci question bi boo ma waxee léegi laaj day faj nga jël donju nangam def ci ndox def ci litre mais est-ce que da nga xamante ni benn garab bi nga xamante ni wala kii boobu di joxe laaj est-ce que xam nga ni donju laaj yi sax yemuñu au niveau de leur concentration le produit bi ngi nekk ci biir bi ngay foog ne yow am na vertu di faj du ma weddi laaj am na ay vertu plante boo gis am na vertu mais ñu xam ko wala ñu bañ ko xam ñun nag suñu xam-xam dafa mel ni comme xam-xam bi nga xam ne dañ la dugal ci néeg tëj lumière bi da ngay làmbatu rek moo tax nga gis souvent mu faj souvent du faj parce que tout simplement xamuñu dosé xamuñu quelle concentration xamuñu sax liy faj lan la ban composé parce que liy faj ci garab du xob yi de xob yi ngay def ci ndox di ko xooj nii xob bi du faj am na ay éléments ay composés chimiques yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir ñoom ñooy faj te mënoo xam ne faj bi nan la tant que xamoo composé boobu lan la sinon da ngay naan dara rek naanal ma lii rek peut-être li faj ci biir la nekk comment boo xamul li nekk ci biir xamoo nan lay fajee mënoo xam nan lay fajee il faut nga xam li ci biir xam nan lay fajee boo xamul mënoo xam nooy fajee boo ma nee jëlal donju laaj mais donju laaj ça ne veut rien dire parce que donju laaj mën nga gis laaj fekk produit bi nekk ci biir il s'appelle produit A c'est un exemple que je donne nga dem ci beneen donju laaj nga fekk bii donju laaj produit bi 3 grammes la bële 0 gramme la mais noo koy xamee ci boo koy xoolee nii donju laaj lañu ñoom ñaar ñëpp ay donju laaj lañu ñoo yem ñoo nuroo mais composé yi bii nar a faj ci biir tolloo wuñu parce que mënoo ko xam nit ñi sax ngay gis ni nit ñi di dox nii nit ñi ñun ñëpp am nañu ay vitamines mais suñu vitamine yemul am nañu ay globules rouges ak globules blancs mais ku nekk am nañu ay différence donc ñun ñëpp am nañu ay kii suñu sucre yi nga xamante ni mooy suñu glycémie sucre bi ngi nekk si suñu yaram ñun ñëpp ay nit lañu mais tolloo wuñu garab yi tamit c'est la même chose mën nga gis garabu sidéem ñaari garabu sidéem ñu taxaw nga ne ma jëlal benn doñu sidéem ma jël bii li may fekk ci biir ay composé du benn ak beneen bële ci biir ci même benn garab ci benn garab nga jël ñaari doomu sidéem ci benn garab nga lekk leen li nga lekk tolloo wuñu parce que mën nañu varier dépendamment ci fan ci garab bi la doom bi sax ci kaw wala ci suuf côté ndeyjoor wala côté càmmoñ côté ngelaw wala côté naaj côté bi gën a am ndox wala côté bi manque ndox duñu benn donc booy def traitement yu mel noonu ngay wax ci yooyu tu es en train de tâtonner parce que xamoo lan la nit ki di naan nan la koy naanee te boo nee tamit nga jël ci def ci xooj ko ci jël benn kuddu mais kuddu c'est pas précis tubaab du la wax kuddu dana naan la 10 microlitres wala 5 millilitres wala du la wax jëlal kuddu wala jëlal xawma jëlal kii non comprimé yi ngeen di gis on les a mesurés xam nañu ñaata molécule ñoo sa nekk ñaata molécule ñoo nekk ci biir chaque comprimé moo tax buñ ko defee ba pare dañu naanal benn xale bu nga xamante ni poids am fii la yem wala âge am fii la ba fii la lii la war a naan parce que ça a été mesuré dañ ko mesuré ba pare buñ la nee naanal suba naanal ci ngoon c'est pas pour rien ñu naan suba ak ngoon parce que da ngay naan suba affaire bi des ci sa yaram falaa ngoon affaire bi génn na ci sa yaram dem nga sawi ko wala dootul circuler dootul circuler sa yaram loolu moo tax ñu naan ko suba naan ko midi wala naan ko ngoon parce que chaque produit yi gis nga dugal ko ci sa yaram ni muy gaawee di génn sa yaram du benn ndox ak huile boo ko naanee ni duggee sa yaram du benn moo tax médicament bii ñu naan la naanal suba naanal ngoon médicament bële ñu naan la naanal benn guddi benn bëccëg médicament bële ñu naan la naan ci benn par jour parce que ça a été évalué xam nañ ni effet bi ñaata la ñu ne la naan ko pendant une semaine naan ko pendant 10 jours naan ko parce que dañoo mesurer produit bi ñaata molécule ñoo nekk ci produit boobu boo ko naanee ñu naan la naan ci pendant une semaine parce que xam na ni il faut mu jël une semaine pour mu raxas maladie boobu nekk ci sa yaram moo tax ñu bëri sax dañuy juum yenn saa dañuy dem
ñu jox leen ay médicaments ne leen naan leen médicament bi pendant une semaine ñu naan ko pendant 2 jours tu vois affaire bi dem commencé génn ñu naan sànni médicament yi fekk te ne affaire bi jeexagul seen yaram moo tax affaire bi ñëwaat ñu bëri erreur boobu la ñuy def c'est parce que xamuñu ne dañ ko natt bu ñu la nee une semaine il faut nga naan ko une semaine mais tout cela là c'est basé sur quoi? Tout ça c'est basé sur des recherches, c'est basé sur un travail scientifique qui a été fait. Léegi nag ñun on vient ici naan jëlal benn donj jëlal benn donj xawma xabu sawda wala jëlal benn donj nu mu tuddati laaj mais benn donj laaj c'est pas défini. donj laaj bi nga jël fii ci marché Tilène mu fekkente ne même daf moom ak bi nga jël marché Thiaroye ñoo yem ci taille, leur composé peut ne pas être la même chose. Donc boo ma nee laa ko naan yow xamoo sax ñaata laa naan parce que du donj bi mooy faj lii faj ci biir la nekk. Il y a des composés, c'est des éléments qui sont dedans, qui sont à l'intérieur, ñooy potentiellement des éléments qui faj. Xam naa ne laaj am na des vertus mais jusqu'à date il y a pas de connaissances qui ont été publiées de façon scientifique ñi nga xamante ni mën nga ma ne coronavirus virus bi nga xamante ni démb la ñëw boo nga naan mais j'espère que c'est pas sa maam waxu la ko parce que sa maam fekkewul coronavirus bi bu ñëwee ça ne fait même pas encore 1 an donc sa maam suñu maamaati maam mi xamante ni dee nañu bu yàgg il faut qu'on arrête quand même. léegi problème bi nag lan la problème bi mooy bu fekkente ni kii yi dañ koy def pour dimbali nit ñi au contraire dañu leen di sànq parce que les choses sont là man nag gëm naa dara am na nit ñi nga xamante ni dañ naan jàngal ayatal kursi yooyu mënuma ko weddi parce que jullit la turu yàlla amul lu gën turu yàlla ci faju wala ci bépp aajo boo soxla ci sa kii inna allah ala kulli shay'in qadir yàlla mooy njëkk ci ñëpp moo mën yëpp moo mën lépp turu yàlla kenn du ko foowe loo mënti def même médecin bu gën a mag ci médecin yi bu fekkente ne yàlla dimbaliwu ko mën na bañ a mën a faj la maladie la plus simple yàlla mooy ñëpp mooy le médecin des médecins ça si kenn mënu ko weddi man jullit la mais il y a de ces choses là il faut que les gens arrêtent parce que duñu jël affaire sëriñ di def ay genre nekk ay sëriñ yooyu di jël en même temps di ci boole ay yeneen yi xamante ni tënkuwul ci fenn parce que yàlla daf ni dem leen jàngi y a pas sëriñ bi parce que c'est pas parce que dama mokkal alquran jàng na alquran ba mokkal ko rek li ma wax moom dëgg la non il faut que ça soit clair, il faut que ça soit basé sur des choses réelles. Donc la chose c'est que le monde est arrivé à un moment où ku nekk léegi mën nga dire ce que tu penses, ce que tu veux, je ne veux dire di ko sànni ci nit ñi et ça mën na am des conséquences très graves sur la population. Donc ma yem fii pour cette fois-ci ngeen baal ma àq nag ñooñu may waxal ñu baal ma c'est pas de l'impolitesse wala xeebuma leen dara xeebuma seen xam-xam mais dañoo war a juste def attention parce que la population a besoin qu'on les éveille dañoo bëgg ñu yeew leen mais il faut ñu yee leen ci yi nga xamante ni c'est basé sur des choses réelles pas sur des choses supposées wala yi nga xamante ni on le pense. Non, il faut que ça soit sûr parce que c'est du sérieux là. C'est pas affaire mais c'est du sérieux. C'est pas un jeu. C'est une maladie nga xamante ni moo ngi ñuy guetter et on est là dans une situation où ça fait peur. Donc on doit donner des gens des instructions ou des informations qui sont basées sur des choses réelles. ngeen baal ma assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.